Hello, my dear. Today, the lesson deals with phrasal verbs. So this one is phrasal verbs we've put. Phrasal verb means you have a verb plus a preposition. Okay. Voilà. Donc tey leçon bi mi ngi jëm ci li ñuy wax phrasal verbs. Phrasal verbs ci gàttal da ngay am benn verbe. Comme supposons tey ñi nga amee put, okay, so you have put and on wala put off etc. So da nga am benn verbe plus benn préposition yi en fait lu ci mel ne ay off, lu ci mel ne on etc. lu ci mel ne ay through, okay. So put on means to dress, to wear. Maam put on d'abord dafay tekk sol yére wala sol dàll et cetera wala sol dara rek lu mën doon, n'est-ce pas, mooy put on. Example, put your shoes on. Put your shoes on. We are going out. Mooy solo sa dàll yi dañuy génn. Okay. We must put face masks on when we go out to avoid the virus. We must put face masks on when we go out to avoid the virus. Danoo war a takk masque ay masque dañ ko war a takk bu dee génn pour moytu virus bi. To avoid mooy éviter daal moytu. We must put face masks on. Face mask mooy masque daal comme masque yi nga gis ni ñu koy takk. When we go out bu dee génn to avoid the virus pour moytu virus bi. Put off nag ñaari signification la bu njëkk bi put off means to distract comme en général mooy perturber daal comme supposons tey ji ngay def dara ma ñëw di wax ba di la perturber wala genre wala ma lay di la fexe ba nga ñàkk sa concentration quoi, tu vois. So put off means to distract, okay. The first meaning is to distract. Example, don't put me off. I am trying to concentrate. Don't put me off. I am trying to concentrate. Mooy bul ma perturber daal maanaam bul ma distraire parce que maa ngi nii di jéem a essayer concentré wu daal, ok. Second meaning, deuxième signification bi, put off means to delay mooy dàq daal wala randal maanaam comme ça lu mel ne ndaje wala benn xew-xew et cetera nga randal ko moom lay tekki. They decided to put the meeting off until further notice. Until further notice mooy li ñuy wax ci français jusqu'à nouvel ordre, ba beneen jëmmi jamono. Mooy ñoom dañoo décider aj ndaje mi ba beneen jëmmi jamono. They decided to put the meeting off until further notice. C'est-à-dire, ils ont décidé de remettre ou bien de renvoyer donc la rencontre jusqu'à nouvel ordre. dañ ko dàq ba beneen jëmmi jamono daal, ok. Put through xam nga ci wàllu communication téléphonique yaa ngi dégg ñaan jox ma. Xam nga da ngay dégg ñu peut-être ñenn ñi naan give me your mother wala give me your father, xam nga loolu day mel ne objet la non. Formule bi gën a correct mooy put through. Put through means to connect somebody by phone, c'est-à-dire nga foog téléphone maanaam jox ko kenn quoi, comme ça pour mu wax daal comme ça man la jox ma diw, ok. So put me through to your mother please mooy s'il te plaît passe ma sa yaay, voilà. Put me through to Khadim please jox ma Khadim s'il te plaît. Voilà, donc loolu mooy phrasal verbs bi porté ci put. Thank you.